am na ba tey lu ñu wax web browser mooy exemple léegi-léegi da ngay soxla lu mel ne comme dugg ci internet bi war dara wala ay programme wala journal wala yu mel noonu web browser moom moo lay may loolu nga mën a rechercher dara. bu dee jëmmi Windows bi am na bu ñu wàccaale ñu naan ko moo nekk nii buñ si duggoon nii mën nga koo utiliser bu la neexee, waaye pour sa utiliser gën a neex gën a gaaw gën a kii mën ngaa télécharger lu mel ne Google Chrome wala nga télécharger lu mel ne Firefox boo ko bëggoon télécharger boo ubbee SSD bi da ngay dem google.com nga bind Firefox mu ñëw man nga bind Firefox ngay gis ci kaw mozilla.org boobu ngay jël pour télécharger ko, cliquer ci nga def nga gis télécharger nii bouton bi nga bës ko. bu dee web browser bi moom télécharge ko yomb na lool, boo si télécharger rek boo ko ubbee mooy installé boppam bam jeex, affiché boppam ci bureau bi, affiché boppam tamit fii presque. boo gisee Firefox nii waaye tuuti mu ñëw da ngay def enregistré, nga defee enregistré automatique téléchargé wu na nga ubbi ko exécuté. boo exécuté nga def fii xaaral moo def lu ci des lépp yomb na. bu dee Google Chrome bi tamit noonu la, bu may bindee google.com nga bind Google Chrome noonu ubbi ci kaw google.com navigateur web Google Chrome nga def télécharger. boo télécharger mu egg si nga def exécuter noonu it noonu ngay télécharger Google Chrome bi. ubbi naa Firefox bi ñu toll nii dama ko installé woon, man ngaa bu la neexee mën ngaa ubbi beneen tab bu bees saa ngay jël souris bi da ngay def contrôle T automatique da ngay gis ne ubbi na la ko. mën ngaa def tamit contrôle tab bi nga gis ni mu lay tuxalee ban nga soxla ban onglet nga soxla. man loolu lépp mën nga ko def. ci loolu la ñu amee kon li ngay gis ni ci kaw moom lañ tuddee lien si ñun mooy URL moom lañ koy wax mooy uniforme resource locator. fii ressource bi nekk bi ñu wër fi mu nekk mooy URL ku la comme jox ma URL bi mooy jox ma lien bi. léegi lan mooy site web wala website. site web bu ñu ko waxee mën nañ ne am mbooloo la ci ay page web yoo xamante ne kenn ko publier, comme ay page web yu mboole la nii kenn publier ko moo xam organisation la wala keneen ñoo xam ne mën naa si egg si yow mën nga faa àgg. si biir page web yooyu su ma duggee bu ma duggoon si site bi nii benn site damay bës fenn mu yóbbu ma fenn, ma bës fenn mu yóbbu ma fenn, saa may xam adresse spécifique bi nga xam ne page boobu noonu moom fa war a yóbbu. bu yooyu noonu link yooyu moom la hyperlinks, comme boo déggee hyperlinks yooyu lañ si jublu moo lay may nga dugg ci page bi la neex saa ngay xam adresse spécifique bi. boo gisee benn kii ñu ne bësal fii nga bës fi mu yóbbu la feneen, nga bës fi mu yóbbu la fee, nga bës fii mu yóbbu la fee, page day wuute saa ngay xam adresse spécifique bi mooy hyperlinks. website bi wax nañ ko, URL tamit wax nañ ko. bu la neexee buy recherche ni nga gis ci kaw ni mën ngaa gis
SAP bi mooy tolloog bi boo ko bësee automatique day arrêté machine bi xaw a yeex wala virtuel bi moo tax mu kii waaye day arrêté da nga gis lii lépp feeñut bu doon affaire bi day recherche rek lànk bañ a dem rek da nga koy dagg SAP bi nga koy def wala nga bës flèche boobu. navigateur yi ne yaakaar naa ñoo bokk la yëpp yi moom mën ngaa def tamit F5 comme bu ma duggoon lu mel ne seen web du damay toog rek journal bi automatique rek bu ñëw rek mu yéegal ko noonu waaye damay réfléchir page bi pour changer cache bi pour mise en jour cache bi mën nga ko def ci clavier bi tamit ak F5 da nga gis automatique da lay defar réfléchir page bi. am na tamit contrôle H boo ko bësee da lay yóbbu ci historique bi kon su ma defoon contrôle H nii da ngay indil historique bi mooy fi nga duggoon fépp da la koy indil moo xam Google la moo xam boo si mën a utiliser boo defee contrôle H da lay yóbbu comme fi nga dugg mooy historique bi nga xam ne fi nga aw fépp ci di nga mës a dugg yëpp da la koy indil. kon loolu moo doon àggale vidéo bi boo amee loo ci commentaire wala benn avis ñu ngi lay ñaan nga def ko ci commentaire yi ñu ngi lay ñaan tamit nga partager vidéo yi ngir keneen jëriñu ci ñu am tamit loo xamante ni modifié ñu dugal yeneen vidéo seen baa ngi ni sunu sécurité am na formation bi ñu ci defoon ngir débutant yi ci Linux mën nga ko suivre ak playlist am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne mën nga ko fee fekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.